mbokki jullit ñi ñoo ngi leen di dénk di ko tàmbalee ci suñu bopp ci ragal yàlla subhanahu wa taala te ñu xam ni mbooleem yiw yi moo xam àdduna wala alaxira mu ngi dajaloo ci topp ndigalal yàlla subhanahu wa taala ak bàyyi ay tereem jafe na loolu waaye bu ko yàlla yombalee ci ñun mu yomb yal nañ ko yàlla yombalal ci barki yonent bi alayhi salaatu wasalaam borom bi subhanahu wa taala nee na boo ma ragalee loo dugg ma génne la ci wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxraja mbokki ragal yàlla mooy lépp yàlla nañ ko yàlla yombalal mbokki jullit ñi ñoo ngi wéy rek di fàttaliku ci suñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ni dañu di nekk ci weeram bu tedd bi mu mel ni boobu ba tey imaam a ngi ànd ak ñun ci ay tomb yu am solo yoo xam ni mi ngi jëm ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir ñi mën koo roy ci moom yàlla na yàlla yokku kàttanam ak wéram yàlla yokku koo taxaw bi jaay sayyidil wujuudi kon dañuy wéy rek di waxtaane ki nga xam ni amul kenn koy mën a waxtaane ku ko féete kaw di fàttaliku kii nga xam ni amul kenn koy mën a fàttaliku ku ko féete kaw te mooy sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara wal mithlu qattu lam yura wa lam yura fi shay'in alayhi salaatu wasalaam mbokki jullit ñi tey ñu ngi bëgg a ànd ak yéen ci waxtaanee ana lan lañu jaral yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk yi ana lan lañu jaral ñun xeetu yonent bi lan lañ ko jaral alayhi salaatu wasalaam buñ ko nafaree ba noppi kenn ku nekk boo toogee ci sa rukk nga laaj sa bopp yow nag lan la yonent bi jaral alayhi salaatu wasalaam mbokk yi yonent bi de li ko xeetam bi jaral amul benn xeet boo xam ni wala benn yonent boo xam ni xeetam jaral na ko li yonent bi li ko xeetam bi jaral amul te li ci gën a yéeme bari na ci ay mawaqif ay taxawaay yu bari yoo xam ni loo ci jàngat rek da ngay gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam fi mu teg xeetam bi ak ni mu leen bëggee ak ni mu leen fonkee ak ni mu leen yërëmee waaye ànd ak loolu yépp borom bi subhanahu wa taala da koo seedeel boppam ci ñun mbokk yi aaya bii ñu ubbee xutba gi borom bi subhanahu wa taala mi ñuy fàttali ni ab yonent boo xam ni ci ñun la bokk nga xam ni yàlla mënoon na koo def jinne wala mu def ko malaayika wala mu def ko lu ko soob ci ay mbindeefam waaye dafa bàyyi mbindeef yépp li ñuy bari bari jël yonent bii nga xam ni moo gën ci lu yàlla bind def ko muy doomu aadama laqad jaakum rasulun min anfusikum nga xam ne yonent bi yàlla nee na ci yéen la bokk ci yéen la bokk nit la comme yéen waaye laa kal bashar muhammadun basharun waaye laa kal bashar nit la waaye yemut ak nit ñi déedéet alayhi salaatu wasalaam yàlla ne yonent bii ma jox leen mu bokk ci yéen na ngeen xam ni yéen jullit ñi lépp lu leen di metti nu ko raw lay méttee yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow jullit bi na nga xam ni lépp looy dund ci njàkkare ak tiis noonu la ko yonent bi di dundee di la ko jàppale ci nga yëg ak nga bañ koo yëg alayhi salaatu wasalaam waaye kazalika lépp lu ñu nekk ci mbégte ak xéewal gu yàlla gërëm noonu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam di bégee noonu lay amee mbégte ci mbégte gi ñu am borom bi di wax ba tey nee na yonent bi di muhammad alayhi salaatu wasalaam xarisun aleykum nee na yonent bi ak a xër ci yi mbokk yi loolu lu ñu mën a def ay jàngat yu bari la yonent bi xarisun aleyna ak a xër ci ñun xëram ci ñun moo tax diineem ji yàlla jox ko amul lenn loo xam ni ci diine ji lu ñuy sonal
déedéet lam yamtaxinna bi ma taayil uqulu bihi hirsan alina noonu la borom burdu wax amul lenn ci diine ji loo xam ne rek boo ko nattee ci xel rek danga naan ah lii de waru woon koo indi ndax dafa diis ci ñun wala dafa metti ci ñun déedéet loolu yépp rek li ko waral mooy xarisun aleyna dafa xër ci ñun te borom bi subhanahu wa taala jàppandal gi mu jàppandal xeetu yeneen bi ci ay ndigalam ak i tereem amul benn xeet boo xam ne defal na ko lool yuridu llahu bikum al yusra wala yuridu bikum al usra yàlla nee na man bëgguma ci yéen lu jafe bëgguma ci yéen lu diis te li tax yàlla bëgguñoo teg lu jafe bëgguñoo teg lu diis mooy sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam moom moo tax ñi gën mboolem xeet yi ñu jiitu bari na ku la gën du dalaa dàkka jaamu yàlla déedéet du dalaa gën a nangoo liggéey déedéet du dalaa lenn la gënee mooy daa am kilifa goo amul bari na ku la gën kilifa la gënee xeet yi ñu jiitu nag daanaka boo xoolee xeetu muhammad alayhi salaatu wasalaam ñoo dàkka tooñ ci xeet yi ñoo dàkka tooñ ci xeet te amuñu doole xam nga kii tooñ te amoo doole boo tooñee ku la ëpp doole te amul yërmande da lay rey moo tax yàlla xam gi mu xam ni yonent bi xeetam moo dàkka tooñ ci xeet yi yàlla préparé ñu yërmande ak njëggal goo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu defal ñu ko moo tax mu tuddee ñu ummatun musniba waaye wa rabbun gafur xeet boo xam ne ñu mën a def bàkkaar lañ ñu mën a tooñ yàlla lañ yàlla li mu muñal xeetu yonent bi amul benn xeet bu mu ko mën a musa muñal alag na xeet yi bari ci sababu benn bàkkaar tey mboolem bàkkaar yooyu lim ci xeet yi jiitu tey xeet baa ngi koy def ànd ak loolu yépp yàlla xalagu ji mu ngi ñuy bàyyi kenn na ko waral mooy sayyiduna muhammad yàlla nañ ko yàlla fayal xarisun alayna moo tax diineem ji amul lenn lu mu ñu teg lu diis mbokk yi xattaa léeg-léeg mu gis ni mbir kat buñ ko defee ñun xeetam bi dinañu jural tuyaaba gu bari waaye bu xalaatee ne buñ ko santee mën naa diis ci ñun mu bàyyi alayhi salaatu wasalaam xarisun alayna jëlal lu mel ni socc xam nga ni socc aka bari yiw aka bari tuyaaba yonent bi bëggoon ko lool nga xam ni yonent bi li mu mujj duggal ci biiram avant muy faatu mooy socc la mujjee def ci ñam bu àgg ci biiram dafa bëggoon socc xam nga ni boo soccee ba noppi jàpp julli lañ lay fay ci yool mooy ëpp fuuf ci ki nga xam ni soccul daa ñëw rek jàpp julli ki nga xam ni amee na njàpp waaye waxtu julli jot na mu socc julli moo ëpp yool fuuf ki nga xam ni waxtu julli dafa jot mu julli noonu waaye soccul yonent bi nii su ma bañul woon mu diis ci yéen dama naan leen balaa ngeen ni julli da ngeen socc ba noppi alayhi salaatu wasalaam li ko waral mooy xarisun alayna bëgg ñoo teg lu diis ndax am na ñoo xam ne fu mu toll nii socc ku ne rey la ñuy yemal mënoo fexe ba ñu socc bàyyi gémmiñ noonu rek doo socc bokki socc lu baax la te jamono dem na ba trouver njariñ yi socc am pat baax na loolu di patu di boroosu baax na waaye yemut ak socc kon socc ku koy def yaa ngi roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam asiwaaku sunnati nee na socc sama sunna la man sayyiduna muhammad mbokki yonent bi xër gi mu xër ci ñun jaral nañ ko ñun xeetam bi di toog moom yonent bi di jooy allahu akbar mbokki yonent bi di jooy ngir ñun abdullah ibnu amr ibnu as moo nettali moom ci saxihu muslim nee na yonent bi day jàng rabbi innahunna adalalna kathiran min annas muy wax joo xam ne yàlla nga ko wax ci alquran di ci nettali wax yonent yàlla ibrahim fa man tabi'ani fa innahu minni ak wax yonent yàlla isa bi mu wax ni in tu'azibhum fa innahum ibaduka wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim nga xam ni ñoom ñëpp ay yonent lañu waaye dañoo dégager seen responsabilité ñoom daal ku ànd ak ñun waa ku ànd ak ñoom dinañ la boole ci sa njaboot waaye ko mooy nag dañ lay bàyyi ak yàlla jëluñu benn responsabilité ci yow sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent bi jàng ay
Abdullahi ibn Amr ibn al-As moo nettali nee na yonent bi daal di tàllal ñaari loxo yi ci asamaan si ni allahumma ummati allahumma ummati ay yàlla sama xeet bi ay yàlla sama xeet bi tàmbalee jooy moom yonent bi di jooy alayhi salaatu wassalaam mbokki yonent bi di jooy ba yàlla yónni siduna Jibril ni ko demal laajal ma Muhammad alayhi salaatu wassalaam jooyam yu metti yi lan moo ko war yàlla mi yónnee di laaj moo gën a xam ki mi yónni gën a xam kay tontu waaye day jàngale Seyduna Jibril ñëw ni ko sa borom ma yónni mi ngi lay jottale nuyoo nee na sa jooy yi metti lii lan moo ko waral mu ni ko yërëm sama xeet wi rek ndax dañoo xam allahu akbar yonent bi dañoo xam dafa xam xeetam bi te xam na kàttanu yàlla ak sañ-sañu yàlla ak yàlla li mu mën te sañ ko yàlla kenn la mbokk yi lu ko soob lay def yàlla kenn rëyul ci kanamam ku ne jaam la in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda illa aati rahmani abda ñépp ay jaamam lañ yonent bi moo tax xam gi mu xam yàlla nitu yàlla bu la gën a xam yàlla moo la gën a ragal yàlla yàlla loo ko gën a jege di ko gën a ragal loo ko gën a jege di gën a xam kàttanam gi loo ko gën a jege di gën a xam sañ-sañam gi moo tax ñuy tiit dama ci Cheikhul Khadim buy tuub ci yàlla da nga ne kii ban bàkkaar la def waaye xam gi mu xam yàlla ak jege gi mu jege yàlla mooy waral ñii ragalee yàlla noonu innama yaxsha allahu min ibadi al ulama moo tax xel mustada ni ko sama xeet wi Jibril neen yàlla li ma tax di jooy du dara lu du sama xeet wi ay yàlla na ma rus ci sama xeet bi yàlla na ma rus allahu akbar mbokk yi Seydina Jibril delluwaat wax yàlla li ko yonent bi wax yàlla ni ko delluwaatal léegi ci moom nee ko inna sa nurdihi fi ummatihi wala nasuuhu demal nga ni ko li mu bëgg ci xeetam bi dinaa ko defal alayhi salaatu wassalaam li mu bëgg ci xeetam bi na dalal xelam wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda man yàlla maa ko dig ci alquran ëllëg dinaa la jox yow sayyiduna Muhammad dinaa la jox ni la laaj ba xam doy nga naan ma dollil dinaa la jox di la laaj ba xam doy na nga naan ma dollil dinaa la jox di la laaj ba xam doy na nga naan ma dollil ba nga am ni nga bëgg ci sa xeet bi wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda yan nañu yàlla fayal kii allahu akbar allahu akbar mbokk yi kii taxawaayam ci ñun nday séenu ko wallahi wa rabbul kaaba mbokk yi kii taxawaayam ci ñun bàyyi séenu ko kii taxawaayam ci ñun amul kenn ku ko séen fi ñuy daanele xatta yonent bi ci sukuraat la nekk mbokk yi sukuraat yonent bi di jànkonteeg coono goo xam ni kenn mënu koo misaal sayyidatuna Aïcha mbalaan bu mu sang yonent bi day tooy xepp ak ñàkk bi génn ci moom ngir sukuraat su metti muy bind moom alayhi salaatu wasalaam naan dee ndekete am na mettit dee ndekete am na mettit mbokk yi xoolu sukuraat ki ci toll nga xam ne boppam rek la wala tal waaye foofee yonent bi laaj yàlla ni ko yàlla ndax lii may dund ci mettit loolu sama xeet bi di dund yàlla ni ko waawaaw mu ni yàlla maa ngi lay ñaan nga dolli mettit bi ci man ngir sama xeet bi seen sukuraat mën a oyof allahu akbar mooy kii bari na kuy dee gu sedd ndeysaan bari na kuy sukuraat su sedd nekkete loolu mi ngi ko amee ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi kii lay sóoraale di la sóoraale ba ci sukuraatam mu lay sóoraale buggul nga dund mettit mbokk yi kii lan lañ ko mën a fayee ana lan lañ ko mën a fayee kon ku nekk ci ñun nag mbokk yi boo demee defal jàngat lii yépp yonent bi jaral nañ ko mu yenn coono yépp daj li mu daj yépp ngir ñun léegi ñun ana lan la ñu jaral yonent bi alayhi salaatu wassalaam lan lañ ko jaral xanaa ñi bëgg ko xanaa di julli ci moom saa su ne
xanaa di toog di ko fàttaliku ni mu ñu doon fàttalikoo bay jooy nañu jara ñuy toog di ko fàttaliku bay jooy ndax bëgg ko muy lépp boru cofeel lañ ko amee te Cheikhul Xadim nee na laa yadxulu naara fuaadun qad xawa widaada xayri man shafa daa alhawa Cheikhul Xadim nee na du dugg safara mukk ñu ne ko Mbàkke kan la mu ne xool boo xam ne daa ëmbal cofeel Sayyiduna Muhammad kon jotaay yi mbokk yi boo gisee boobu ba tey ñu koy takraal di ci xutbat ci wax bëgg rek suñu cofeel doon lekku ci moom ndax luñ ko bëgg doyu te luñ ko bëgg mu gën ñoo jariñ àdduna luñ ko bëgg mu gën ñoo jariñ àllaaxira yal nañ ko yàlla yombal yal nañu yàlla yombal cofeel ci moom yàlla nañ ko bëgg googu yal nañu jural ñu ko roy bëgg googu yal nañu jural ñu koy topp bëgg googu yal nañu jural lépp lu ñu am ñu delloo ko ci moom عليه الصلاة والسلام ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وطف بنا وقونا وكلنا وهب لنا حسن الختام ربنا